الحمد لله الحمد لله الحمد لله حمدا يوافي نعمه ويكافي مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم صنعك. سبحانك سبحانك اللهم لا احصي ثناء عليك، انت كما اثنيت على نفسك. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، خير نبي ارسله الله الى العالم كله بشيرا ونذيرا. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد صلاه وسلاما دائمين متلازمين الى يوم الدين. ايها المسلمون، اوصيكم ونفسي المسلمه بتقوى الله تعالى وطاعته. اما بعد، فيا عباد الله، عن ابن عمر رضي الله عنهما ان رسول الله صلى الله عليه واله وسلم قال: بينما ثلاثه نفر ممن كان قبلكم يمشون اذ اصابهم مطر فعاروا الى بار فانطبق عليهم، فقال بعضهم لبعض: انه والله لا ينجيكم الا الصدق، فليدع كل رجل منكم بما يعلم انه قد صدق فيه. فقال واحد منهم: اللهم ان كنت تعلم انه كان لي اجير عمل لي على فرقه من ارز، فذهب وتركه واني عمدت الى ذلك الفرق فزرعته، فصار من امره انني اشتريت منه بقره، وانه اتاني يطلب اجره، فقلت: اعمد الى تلك البقره فسقها. فقال لي: انما لي عندك فرق من ارز. فقلت له: اعمد الى تلك البقره فانها من ذلك الفرق فساقها، وان كنت تعلم اني فعلت ذلك من خشيتك ففرق عنا وانصاعت عنهم الصخره. بكم بليز كان نبي سانتي رب تبارك وتعالى جلت يرن تفسير سيدنا محمد صلى الله عليه واله وسلم لي دك سيني بوك دي لين دك نيم نيب ني اند غور غور تي ليب نون مانا دوي وات يالا بولونو جالي ابن عمر صحابه بما بوك يالا بو يالا غيرم بوك بو جاب دا فا نيت لي لي ماي بوك نيت يالا فلي كو تي mune dafa am benn bis mu dégg yent bi di wax ne amoon na ñett nit ci ñi leen jiitu ñu génnoon di doxi soxla yàlla def xiin wa saqi tawba suur ñu ànd ñoom ñett ñépp dugg ci benn xunti benn kor ñu dugg ci xunti bi yàlla dogal ngelaw yu bëre yàlla dogal mu bëre benn xeer bu mag xeer waat di bérewu ba ñëw te ci kunti moom te mu nekk këru rëy rëy woo xam ne téeméeri nit buñ fa dayoon nuñ ko bouge. léegi ñoom ñëpp ñu ci biir xunti bi xunti bi xeer bi tëj na ko te kenn yëgu leen kenn yëgu kon sikki na ko ci li fi sa rek mooy faat ndax amuñu kàtta ba ubbi xunti bi te kenn yëgu leen ne ñu dugg leen fi bañ mën a woote ñu leen jàpp ñu ubbi ko kon li fi sa rek mooy faat. waaye jullit yaakaaram bu jeex am ci ñoom kenn ku def gis ngeen ba léegi solution mën naa solution bi mooy lan mooy kenn ku nekk ci ñun na wax dëgg ku mu mas a def mu wax ko sukkandiku ci dëgg boobu ñaar yàlla mu kattan bi am ci ñoom ku ne man day entrepreneur la dama am entreprise am na benn suuga bu ma mas a jël ma dàkkoroon moom ci fay ko ñetti anaaru ceeb ci liggéey bu ma doon liggéeyal ba mu liggéeyee liggéey ba pare ma jox ko ñetti anaaru ceeb yi mu gerte ko mu gerte ko gerte te bàyyi ko man fii fi ni ko
جبتي عن اسم الله وحده وحده انت اجاري وحده جبتي ثاني وحده يتحواني جبتي لينكو فايد موي تبكي مدى لمو دا كورونا انتربرنر بي موي مفايد بنيتي ادار جب وعي يكون جبنا لي بمو تعمل اللي جيبي اللي جينا لو كامل مدنا نيالي يوم لكو واجي دون لجيو لو كون وارنا كو فايد لو بنيتي ادار وارنا كو فايد لو بنيتي ادار ñina dédé dafa am ci ñi entrepreneur bi doon liggéey loo kenn ku sabar koo xam ne moom liggéey na duumulu ñi la ñene ñu doon liggéey entrepreneur bi fay ko duumulu li mu fay ñu ci des moo tax moom bi mu ko bëggee fay lim d' accord ak moom mu gerte li am solo mooy gerte na ko xalis bi mu ne mooy gerte na ko tem na ba benn bis mu dellu si lu jiitu muy dellu si entrepreneur bi jëlul ñetti andaar yi tey ci ko ne di xaaru dellu si dafa jël ñetti andaar yi ji ko ci toolu ceeb ceeb ba sax mu bay ceeb ba meññ mu góppu bàcc ko jaay ko jël njëgu tool bi jënd ko aw nag mu jigéen nag yeen di jurante nag yeen di jurante nag yeen di jurante ba bay mu ci nekk gétt keroog bu waa ji ñëwee di ko laaj si mu delloo ko la mu d'accord ak moom nga xam ne dem na ba xelam dellu si mu xam ne moom kat waruloo ne gerte ndax wax dëgg yàlla lim d' accord nag entrepreneur bi mooy ñetti àndaar yi ñu jox ko mu ñëw di yéen si ñetti àndaar bi mu ñëwee ne entrepreneur bi sama ñetti àndaar bu ceeb laa jël si entrepreneur da ko demal mi jël gerte gën a yow mu ne ko bu ma toll bu ma ñaawal fay ma ñàkk maa fay li ma liggéey doy na waaye dama ñaawal bokk ci te man sama ñetti àndaar bu ceeb laa bëgg a ñëw mu ne ko demal mi jël gerte gën mooy sa ñetti àndaar ceeb ndax ceeb ba mu fi bàyyee dama koo ji ba mu saxee ma góob ko dina la ci ak nag yi ñëw jóni ceeba toll na demal mi jël daal di wëlbati ko na yàlla su fekkee loolu ma doon def bëgg a taxaw samay employé bañ man seen bopp rek moo tax ma def ko ak yàlla ak yow yàlla ubbi bunti mooy xeer mi ne diis tuuti ñu ne keneen ci wax keneen ki ne man de mu ne yàlla fa qaala axa allahuma in kunta taalam annahu kaana li abawaani cheikhaani kabiraani fa kuntu aatihima kulla laylatin bilabani ghanamin lii fa abtatu alayhima laylatan fa jirtu wa qad raqadat wa ahli wa iyaali yatadaaxawna min aljuuc فكنت لا أسقيهم حتى يشرب أبواي فكرهت أن أوقظهما وكرهت أن أدعهما فيستكنا لشربتهما فلم أزل أنتظر حتى طلع الفجر فإن كنت تعلم أنني فعلت ذلك من قشري ففرج عنا فانصعب عنه صعبا حتى نهضه إلى السماء كانت لي على مدة نهضه إلى السماء يدم بلك مقتل الغرب may def bët bu set gétt gi ma am ci lay dem ratt gi su ma rattee su ma sàmmee ba jëm soow ma ratt gétt gi jël soow ñu indi ko su ma ñëwee dama leen di jox ñu naan ba man ma door a jox sama soxna ak sama doom benn bis na ma guddee bi ma guddee indi soow mi bi ma accès ci kër bi fekk leen ñuy naroon sama waa kër gi xiif may bëgg a dee waaye xas naa tànn jox samay wëjur ba pare door a jox samay doom ba fekk leen ñu nelab di ñëwu ma leen yëpp ma toog di xaar ñu yow ma jox leen ñu naan bala maa jox sama waa kër yàlla def ñuy nelaw ba fajar bi fajar jotee ñu yow ma jox leen ñu naan ba pare ma door jox sama waa kër sama waa kër yàlla su fekkee loolu ba ma koy def xam ak way jur ak xam ne ak bi ñu am ci moom moo ëpp priorité ak bi sama soxna am ci moom ak sama doom loolu la joxoon ma def ko yàlla ubbi bu tu mooy xeer bi ne diis ba ñu seen asmaan si keneen ki ñu nekk ci des yow yaa ci des yow yaa ci des ki ñu des ne man de yàlla su fekkee xam nga ne amoon naa benn cousine benn ma doomu bàjja wala sama doomu ni jaay bu rafet ma bëgg ko quand même fu ma ko sàkko mu bañ fu ma ko sàkko rek mu bañ ndax maa ngi teel ak ragal yàlla ba benn bis yàlla nekk ko mu néew doole dafa gërëm faat amul ku ko yor mu néew doole mu xool xool
jaar ba am lu dund am xelam tek ñew ci man na la saway de sama bokk la te fi ne jamono dal na keur ge de ma nga fa baye xale yalla xam na ne li ma ko xam ñu soobi sa baye legi nak dama do ngi dimbal nak ngir yalla ko bokk mu ne lu wax la lolu waaji genné xass bari ne ko occasion bi la yow dama la ma sa kenn ko musuma la ma la def legui nak xass ba ni waxuma dépasse tay waye dépasse wé réunion yépp do ko am waye nak la won dem moy tay duma la jox sama xass tay yomba lo la ma sa bokk ma jox situation bu difficile pourtant bo demé ni dund ba tay pourtant bo demé ba tay ki ñu mel nonu ci jamono ji fu ñu fekk soxla su soxla ñu nokku ñu ko jappalé waye dañ koy sartan and ak ñom door leen dimbal bo demé ba légui lolu ñaan jaw bim défé lolu ndaw ci jaar nak bismillah parce que fexam waji néna ba ma démé ba tim ko dara dess du ñu jotté mom soxna sé né ma waye sa waye yaa ngi tép fi lettre bo xamné adresse mu jox néna sama xel ci jaar ma tim ma dal jox ko ak tak sama tuwé ma dal jox ko xaar ci bare dem sama yoon yalla su fekke yow rek la xalaato bima na soxé lolu xam nga bis na ñew nga téem ma dem ma baye ko xaar bi baye ko ndaw yalla su dé ya ko xam dara ko bin bu baye xam ni na dé té bu fëlé ñu gën dem sax sax akul ko bi hada wa sallallahu alayhi الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى عليهم وعلى إمام معتدهم سيدي وحبيبي أبي القاسم محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد أيها الإخوة المسلمون إن من عبرة القصة وفائدها خيرين واحد الأعمال الصالحة مخف الرقاب يستفيد منه الإنسان وقت الشدة قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أحفظ الله يحفظك أحفظ الله تجده تجاهك تعرف إلى الله في الرخاء يعرفك في الشدة بقول لي حس بما لديك أي بن برد لديك أي بن برد لديك وأي بن بتنجب ويجف جبا nit su defé lu baax bi jamm amé su safaru jamm amé def jor man ko def kon rek way suñu nek té jamm lu ñu def ci lu baax ko def nañ ko def nañ yok suñu jëf yi baax ndax bis na ñu ñew ñu am soxla ci ku ñu tekkil te su baba def ju baax do ñu mëna ñu def ba tay la ñu né ihfazillah yahfaz bayil kel yalla so ko soxla mu bayil kel أحفظ الله تجده تجاهك بين الخليات فادم فكه ويتعرف إلى الله في الرخاء يعرف في الشدة خمّل يالا جمال يوم سوف جمال يوم بونك جمال خمّل يالا بس بونك يتجاه سفا يالا خمّل لول موي بند بند يوم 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 شكي سريقة حبيلتي على محمد صلى الله عليه وسلم موانا كنت يتكيب كنت يتكيب ñaari ñu bind bi mëna jël ci kessa bi moy yajibu ala almuslimi an yalja ila allah wahda daiman bid du'a wa khassatan hina nuzul ash-shada'id wa min ash-shirk al-akbar du'a al-ahwal al-ghaibin qala ta'ala wa la tad'u min duni allah ma la yanfa'uka wa la yadhurruka fa in fa'alta fa innaka idhan min adh-dhalimin ñaari ñu moy julit ci yalla lay beeru ci yalla day meur yalla lay ñaan rawati na nak bu nekké ci takkar na julit yalla la wara wul jamono yépp mom la wara yaakaar parce que yalla do lu man ci ay bëlem dara ñi ci wess ñu day tax ndax bu wol ci jot na du bo tay gam té ku dul yalla rek so waxtale mom bi nepp lu am na solo bu ne kepp te mëna kon balax doon la di jaay bu la rek
modon bala do la jaay mu la xlek suma nana fek sa bopam te kudul yalla rek kudul yalla so jaxle ñew ci mom diko jax sa jaal so la waxe nit fek ne ci mom jaxle do ko sa basu mu dila kon suñu jaxle ñu ko xol bi tabaraka ta wata yalla wax ta qur'an bul ñaan keneen kudul man ndax ko fi ñaan mu la jël tous mu la war tous so ko defé da so ñaané kudul yalla wala nga yaakar ko su baba yaangi bok ci ñu tocce ndox ndax yaangi sakku dara fu ndox légui rek ci ñu soñu do def ñu ngi doon wax ci ci yalla yi am légui yalla ñu fess ni explication yalla yi nga xamni légui dañu jëk laaj dañu jëk laaj ay wax ci lamb ci ak yeneen xew ko ndax bu ñu tanné mu am ñu am ay client dëkk bi yëpp da yalla yalla ñu koor yalla ñu jigeen kenn ku nekk di yakamte joxe information di way da nak mbokk bi ma ñëw ko dafa wax ni ñoñu shaytané leen di jox information ndax nit ñi ñaar buubé dafa am groupe bo xamné li ñu xam kess tout ki lay ñëw yalla leen ko yé yék ñan ki wa gir ko da ci ñoo ñoo ñoy am yow da ñoo yalla dana fop seen xol ba seen xol sepp ba nga xamné leer leen mu xëntu dara ci ñu ñëw waye ñoo ñu naka fekkoon nitu yalla leen dañ koy russa gënal ko dañ koy russa sax wax wax ma di ko jëfël ko waye ñi nga xamné ñoom shaytané leen di effort nga xamné yent bi neena bo gisé leg leg ñu tant mu nekk dëgg shaytané day sacc information yi nekk sa ba bo amé ben information da koy xéx mu boole ko juroom ñeen fukki information ñoom ñeen jox su ko defé ngay fenn di fenn di fenn di fenn ba tombé ben bi nekk dëgg mu nekk dëgg ñu né wat na ñu né lool ma tax day xéx di tant mané lool xeyna am lool am waye man ni ma gis fi Sénégal ñoo akul ci dara ñoo man ñima gis Sénégal ñi wax suba dem na nga dana dundal man torbat agul ci dara ci yow agul ci dara ci sirri ba shaytan di len yofal ay kay yu yow la rek ñu mos la rek ñu mos rek profito ci nay ci Sénégal yi nga xam Sénégal da ko lu yom dara wonul bopam ci dara lu ñoo mu def rek misti mëna bari ñu profito ci situation bo di fer rek waye shaytan di yofal rek dañuy fer rek pour tanki sax parce que lo xam bo fédé di lo wax té té so waxé dé so so djoumé wax dé ñu rañ ñu rañ da nga fa fén am fén a fén baax dëkk bo xamné so fa fédé di lo wañi dara wayé so djoumé wax dëkk ñu rañ suma ñu rañ la ko ku mëk bëgg xaaliss ko dund par la ko kon ñoo jottu ñu xéna dara ay nit ñu moussa ñu nan dé sénégalais ñu am ci polo sénégalais di trois ci situation di tatané di tangé ñu tané lélé mo am dëgg lélé mo am fa kon lool du jara baye xel waye ñu ngi jouer ak safara ñu ngi jouer ak safara ñun ñi leen di sétal ñu jouer ak safara ndax gravali du mel non shirk la té shirk suñ ko défé ci xew du mushriku ni rek ñom ñoy am problème ñom dañ ay am problème ñi leen sétal di leen dëgg di leen gëm dañ am problème dal ñu baye ak ba ñettelu bindu bi mëna jël ci bindu tay bi moy mashru'iyyatu tawassul ila Allah bil a'mal salihah moy def tawassul dimbali ko sa def du ba ngir yalla deglu la lolou la dagal naam yalla deglu deglu ñep waye li tax bu gën la bayyi xel moy nga def def yu baax yo xam so ko ko tudale te mom rek mu taxon na fek mom do ma taxon su baba man na su ko ni ci def lolou success ko wa lolou man nga ko deg ci bindé kon tawassul te moy wut wasila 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 tawassul bi dem ko tawassul moy jëf ju baax ju jëf jëf ju baax ko jëf da gëna nak amna yeneen tet tawassul yu am waye bi ci gëna mel te ñew ci xëssa bi te alquran tuddu ko moy ko xamne da fay def tawassul ci ay jëf mu ju baax yalla yalla ñu def lu baax ndax tax ci suñu amé problème ñu tax suñu digënté ñentelu bindu bi moy hubbullah muqaddamun ala hubbi ma tawal nufus min ash-shahawat li ñu wara tangi ci bindu bi moy bëgg yalla mom lañ wara diital ci bëgg fajj ci ñu nekk bok ndax wa joonu timon soxla ci
te soxna ci amul ben resistance ndax dama jàng waajooju su fekkoon ne ba neex bakkanam rek la topp.